am na loo xam ne bu ko nit waxee nit ki normalatul waaw maa ngi ko waxtaan ak benn médecin mu mel na tudd na ma sax baat bu mën a ñu ci bari ci doomu kilifa yi dañ ko am ñu di ko wax schizophrénie ma ni ko kër bi luñ koy bindee mu ni ma CH feebar la buy def ci yow ñaari jëmm mooy tax yenn yi li ngay wax ci suba du bokk ak li ngay wax ci midi waaw c'est pathologique kenn mënu ci dara